bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey bal xaq ñépp yal na nu yàlla boole jëkkal di fàttalante tomb boo xam ne waru gar la ci nit ak mbokkum nitam rawati nag jullit ak mbokkum jullitam su dee jullit la nag moom day nekk warugar bu ko dul wàcc li fi mu ngi tuddoo woowu tur muy jokk ak bokk daa bokk ci dogali sunu borom yu mag yi lépp ay dogalama li tax ñu tudd ko dogal bu mag mooy lu ne nit mën na koo tànnal boppam mu sotti ci kattanu suñu borom ak coobareem ba mu des ku ñëw àdduna ne ñii xamoon naa ne ñoom lay bokkal da ko fiy fekk nangu ko sant ca yàlla lool waaye bu ñu ko doon tànn lool nag mën naa tànn ci biir nit ñi ci biir jullit yi sunu borom nag solo sumu ko jox tax na mu wax ak nun ne ñun ñuy tuddoo ay jullit nañ am pas-pas bu baax bu dëgër mooy gëm amuk sunu borom gi ak yi muy àndal yépp te di ko jaamu ci sunuy cër ak sunuy wax bañ koo bokkaaleeg dara bañ ko bokkaaleeg kenn suñ ca noppee ba defee ne suñ jaan wàcc na mu joxoñ ñu sunuy wayjur ne luñ man ci lu rafet suñu diggante ñoom nañ ko def ak luñ mënut bu noppee ñu defee ne wàcc raxasoo ca des mu ne déet yemut foofu kat bokk gaa ngi nii yaatu na te du jeex mukk saa bu yee àggee dar leen ci waaru bii wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana lépp loo xam ne yàlla daf ko toftal ci jaamu ko bañ ko bokkaaleeg dara doonut lu ndaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bi yàlla bindee li muy bind lépp ak bokk ca jokk bokk ca jokk bokk googu daf ne yàlla kat man fi nga ma teg dafa doy waar ca pegg balaa nekk gaa yi mën nañoo yàkkamti dem wacc bàyyi ma fa fàtte ma yàlla ne ko waaw man nga leen a dabi de su fekkee lii ma lay wax daan la doy mu ne ko loo ma wax doy na ma mu ne ko ku la yóbbaale ma gàttandu ko aw yoonam gaaw lool waaye ku la fàtte ma fàtte ko yal nañu ci Yàlla musal ama tardayna an asila man wasalaki wa aqtaa man qataaki qaalat bala ya rab qaala fa huwa laki kon boog mu ngi noonu ku la jokk ma jokk ko ku la dog ma dog ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen demee ci alxuraan da ngeen ca fekk suñu borom am lu muy gaaral ne ndax yéen ñi kenn ci yéen bëgg na ëllëg si biir lu mu fi bàyyi woon rek lépp yàqu wala ña ko bàyyee woon ne ko mi ngi defar nañ ko ba mel na mu war a mel mu jóge fi mu yàqu ci ginnaawam ñu ne ko déet loolu moom kenn ñaanu ko yàlla mu ne seet leen seen digganteeg seeni bokk lu ngeen cay dox fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci làmmiñu soxna Aïcha ne nee na jokk bokk suñu borom man ko def ak buum muy lang ca kaw aras képp koo xam ne mooy nga ca daal di ñangu suñu borom gàttandu la nga daal di yéeg àgg arrahimu muallaqatun bil arsh taqulu man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah yal nañu ci Yàlla musal jokk bokk ci ponki gëm yàlla yi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yasil rahima muy jikko ju kawe ci jikko yi lislaam bi jàngale ba noppi ñaax ca jullit yi kenn ku ci nekk fas ko yéene jikko woo moom jokk bokk day yar ab jullit daf koy tàggat ci jariñ ñeneen tàmbale ko ci ñi ko gën a jege ku koy leeral imaamu Nawawi nee na mooy tàggat ba tàmm def lu baax di bay tàmbale ci sa wewu tànk jëm ca fa tool ba yam léeg-léeg nit mën na ko def ca alalam mën naa dégg mbokk mu sori am lu mu soxla mu yónnee ko dara su boobaa jokk na bokk ka
mën naa fekk loo xam ne it mbooloo ñoo ko soxla moo xam ne ñii xam ne ñii xamu leen ci misaal fii amuñu ndox muñ naan mu yóbbul leen ndox jur gi naan nit ñi naan su boobaa dox na jokk na bokk ga ndax jël na ci lim moom fexe ba mu daj dem ci ñeneen ñoo xam ne dajal ñëpp yombul waaye bari na ci ñoom dem léegi-léegi it nit dana ko def ci jël tànkam jóg diw tax koo jóg wala diw ñoom tax koo jóg kon amul genn wet gu nit mën a taxawe te du mën a jokk bokk bi ni mu toll ci lislaam nag tax na ay alxuraan yu bari di ñëw di ca xéer nit ñi di leen ca dig luñ ca nar a amee bu ëllëgee yàlla nañ ci yàlla boole saraxa ngi nii doon ponk bu am solo ci jaamu yàlla ak nit sarax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg bis pénc bu ñëpp jaaxlee bis ko tudd da nga tudd jant bu tànk bis moom jant ca la bokk ci niñ liñ xamagoon ñun ñu ne nag nit dana fa soxla ker ci jant su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax su nit ki bari lool yàlla daf koy jalal ba mu ne jàng ca kaw ba am ker mu toog ca ak kum ca bëgg a toogal la ca yawma la zilla illa zillu dal ne saraxe moom nit mën na koo jëmale ci kum xam ak kum xam bu fekkee day sekk ko yayoo mu jox ko saraxe la mën na caa am loolu ëllëg waaye su ko joxee mbokk mu ko jege nag dana ca am yaar dana ca am yoolub saraxe am ca yoolub jokkuk mbokk ku ñuy wax Abu Ayyub al Ansari nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñëwal na ko ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne dama su ma ko defee dem aljanna mu ne ko da ngay jaamu yàlla ca pas-pas bu wóor bañ koo bokkaale ak dara sa dund gépp saa buñ ne hayya ala salaati yàlla falaa nga bàyyi na ko def dem julli ji tey liggéey saa boo waree génne asaka mu ne ko ca la yama mu ne ko tey jokk sag bokk foofu it fa mu ko dugal fu kawe la foo xam ne dañu fa dugal jaamu yàlla ci pas-pas bu leer bi yonent bi jàngale boole kook di julli waxtu yi boole kook di wooru weer yi boole kook di génne asaka bu mënee aji Makka aji ko loola kuñ ko dendaleel doonu fi gone kenn waaye nee na it fii li mu ko dendaleel itam lu rëy la nee na ku ngeen romb fu ngeen bëgg a dugg day leen nuyoo ku ngeen romb mu toog ngeen nuyu ko loolu alquran yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha kon nuyoo ndigalu suñu borom la te ndigalu suñu borom lu nekk ak payama nga teg ca pegg ba tege ca pegg ba waaye itam at'imu taam day leen joxe aw ñam nee na ci alquran inna al abrara yashrabuna min ka'sin kaana mizajuha kafura aynan yashrab biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yuufuuna bin nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira la ca topp ca kon foofu it joxe ñam te fekk soxla nga ko waaye dangaa jàpp ni kii la ko gën a soxla it la ca ne ci yool kenn xamu nu mu toll moom itam bu fekkee daf koo boole ak di nuyoo muy ndigal boole ko di julli guddi te fekk nit ñaa ngi nelaw am na ñu dem aljanna ëllëg dañ naan yàlla lii lu ma ko may mu ne ko la leen ko may kat mooy da ngeen daan nekk ba nit ñi ne ba seen yàlla kenn ku nekk so xëccaat malaanam ngeen ne fojjat inna almuttaqina fi jannatin wa uyunin axirina ma atahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil ashaari hum yastaghfirun loola itam su ci dugalee su ko dendalee ak jokkuk bokk kon jokkuk bokk ba tey doonut gone gu ndaw te jokkuk bokk yonent bi ne day yokk wërsëg day guddal aw fan képp koo xam ne bëgg na aw fanam gudd mu am wërsëg nay jokk ak bokk te sëñ bu mag bi am na ku ñëw ne ko dama bëgg nga wax ma yoo xam ne su ma ko defee am soxna su baax am doom ju baax dem aljanna ba mu ko waxee soxna su baax ba noppi daf ko dee dem aljanna bokk na ci li koy mayee di jariñ koo war a jariñ te bañ ko caa jéppi te njariñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tàmbale ci ñu gën a jege jëm kaw su boobaa ñaar la ñuy doon kii day ñaan nga yàgg fi yàgg ko jariñ kenn ki day ñaan nga yàgg fi ba mën laa fay ñaar yooyu nag ñoom ñëpp seenu ñaan dina am bés nit ki jóge fi su boobaa bu ñu fa dajal yàlla na nga yërëm diw yàlla na nga ko yërëm moom yërëmaale suñu borom fu mu am àjjanaa fa sas man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahima
waaye nag yal nañu yàlla musal ci dog ak bokk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bàkkaar boo xam ne yàlla dana ko muñal nit ëllëg àllaaxira te wane ko fii mu gis ko xam ne xam ko wala mu bañ koo xam mooy ku jékki-jékki rek yëkkati ay wagg ci kaw nit ñi bew boo garaat yi daraj yi ñuy yëkkatee nit boo ko ci tegal mu ne weesu na ko ba àgg ci xanaa kon yow kenn ñi mu wutu tudd moom ngay doon muy subhanahu wa taala mu ne ñu ngi ma koy jiñ loolu may mbawti dëkk moom wala boog mu ne mu tontu ku koy sàkku ndimbal dama liggéey ni man te xamul ne liggéey taxut a am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàkkaar boo xam ne yàlla du ko nége ëllëg fii la koy tàmbalee wan boroom mu xam ko wala mu bañ koo xam benn jiituwu ca mbewte ak dogub bokk ma min zanbin ajdaru an yuajjila allahu li saaxibi al-uqubata fi dunya maa ma yuddaxiru lahu fi al-axirati min al-bagyi wa qatiati rahim kon ku ko def du dugg aljanna ku ko def ba dee te tuubu ko ku ko def du dem aljanna ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laa yadxulul jannata qaatia fi may jeexale mooy aaya bii suñu borom wax ci alquran xudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin bi mu wàccee am na lu ko taxoon a wàcc waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajaat na Jibril loolu mooy lan mu ne ko cig bokk la jëm ak jokkuk bokk nag doo def rek ku la seeti nga seeti ko ku toog nga toog waaye da ngay def ku dem nga dem ku demul nga dem di jéggal ku la tooñ di xañ ku la di jox ku la xañ ku sédd la ba tàyyi joxu la yow boo amee nga jox ko te di xool ci biir njaboot gi koo xam ne demut dikkut yow ngay dem di dikk inna allaha amaraka an taafu an man zalamak wa tuuti man xaramaka wa tasila man qataak su boobaa yaa ngi dox ak bokk yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te muselu seytaane ki pakkam bokk na ci ay pakkam ku demut duma dem te su boobaa defoo wërtéef defal la nga war a def rek ku def la ko war baax na ku ko def sa jaan wàcc te bokk yi wërtéef dafa mat a baal xel lool suñ ne nangam wërtéef la mooy loo xam ne lii daje mu war ko mënu ko ci boppam suñ ne nangam góor la war góor kenn mënu ko def boppam suñ ne nangam mag la war mag kenn mënu ko def boppam yàlla noonu yàlla defal dëgg topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin